man maa ngi tudd Papa Ali Youm maa ngi yëngu ci wàllu association yi fii ci réew mi fële fi ñuy wax Veneto foofu nag ci association la ñu njëkk a tàmbali ak daayira waaye dem nañu ba mujj gi créé nañ fa li nga xam ne moom mooy fédération maanaam boole daayira yi ak association yëpp nu tënku ci benn kuréel boo xam ne pour gën a may doole association yi ci li nga xam ne moom moo leen tax a jóg la. waaw xam nga d'abord association dañ si yàgg a nekk depuis Sénégal nu ngi yëngu ci association ndax association soo ko seetee ci baatu olof mooy booloo te olof nee na mbooloo mooy doole moo tax nu daje boole sunuy xel sunu xalaat ak sunu doole pour li nga xam ne war nañ ko mun a def li olof naan lu kenn mën ñaare ko dàq loolu moo tax nu boole donc yëkkati loolu bi association yi taxawee aussi gis nañ ne li fi nekk ci association ak li fi nekk ci daayira ak li fi nekk ci mbootaay bari na lool waaye li nga xam ne efficacité bi nga xam ne moom la ñu war a am amuñu ko ci kaw loolu la ñu toog xalaat nu ne dañu war a tëggaat loo xam ne dafay boole kuréel yépp mu nekk benn kuréel pour gën ko dooleel moo tax nu taxawal fédération bi nga xam ne moom moo tànk kuréel yépp bàyyiwuñu association bàyyiwuñu daayira bàyyiwuñu mbootaay loolu moom moo indi juddug fédération bi te itam bi nu ko defee itam gis nañ ci jëriñ bi ndax fu mu nekk ni gën na jox kuréel gi doole gën na jox association yi doole. d'abord ci sénégalais bi def nuy permettre nu bokk nekk benn mooy ki nga xamee ne su mooy ci wàllu culture la yëngu moo xam ne ki nga xam ne ci wàllu diine la yëngu moo xam koo xam ne ci wàllu social la yëngu ñëpp dañu leen tënk nu nekk benn donc fédération bi day egg foo xamee ne moom moo leen fay am na foo xam ne suñu fa buggee egg fédération bi moo leen fay eggali te loolu dafay li koy firndeel mooy tey kilifa réew mi dem nañu ba nga xamee ne jox nañu gëdd gi ci war association sénégalaise yi nekk fii ndax booloo googu nu booloo ànd googu ñu ànd di yëkkateendoo di tegandoo. li ma ci bugg a teg rek mooy dama bugg a ñaan sénégalais yi nekk ci diaspora italienne bi du diaspora italienne bi rek mais diaspora bu nu munti nekk nanu fexe booloo taxawal ay kuréel yu mag ndax kuréel yu mag yooyu moom mooy tax dëkk bi nga nekk nu jox la gëdd gi nga xam ne moom nga yelloo su fekkente ne gis nañ la àddina gi tey gi ni muy doxee mooy lii benn dan lay ragalee sa xam-xam wala boog nu ragalee la sa am-am wala boog nu ragalee la sa ginnaaw te comme xam-xam gi ak alal bi xeej na demewul noonu mbooloo am nanu ko mbooloo bi nag li ñuy jox doole mooy nu boole ko mu nekk benn booloo kon damay ñaan Sénégal yëpp fu nu munti nekk moo xam daayira yi moo xam association yi moo xam mbootaay yi nanu bokk ñoom ñëpp a daje taxawal ay kuréel yu mag yi nga xam ne moo leen di fédéré kuréel yooyu di leen représenté ci institution yi nga xam ne fii la ñu nekk di taxaw ci seeni problème di taxaw itam ci seeni problème pas seulement par rapport ak institution yi réew mi mais aussi ak institution yi nga xam ne moom moo ñu représenté fii muy ambassades yi ak consulat yi ndax loolu dafay tax institution yooyu seen liggéey yomb mais aussi nun tamit suñu liggéey yomb ndax su fekkente ne boole nañu suñu xel boole nañu suñu xalaat boole nañu suñu doole nu nekk benn interlocuteur la ñuy nekk fa en face des institutions te loolu dafay tax ici nu am taxawaayu institution